amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. Diaw Ketchup ñu gën koo xam ci comédie yi nga xam ni dina ko def di reetaanloo nit ñi moom nag ñu ni jamono ji dañu ko rek daal di téye ndax dafa doon dawal oto boo xam ni amul permis, kon mu mel ni li daloon waykat boobee di Sidi Diop dal na ko nag fi mu nekk nii. mu mel ni itam rek loolee sax tax na ñu bare di ci wax nag jëm ci taxawaay bi nga xam ne artistes yi am nañu ko ak jëm ci seen fans yi, ndax nag lii daal Sidi Diop defoon te boobee itam gis nañ ni def nañu rek lu ñu mën ci def rek ngir mu daal di génn ca saasa, waaye nag yoon dafa bañoon ndax dañu defoon def liggéeyam ba def na fa ñaari ayu bés. nag mu mel ni situation boobu fi mu nekk ni daal ku nekk ngi ci yéy di yàbbi. moom mi di Diaw Ketchup nag ginnaaw ba ñu ko jàppee wax ji itam gën a rek daal di yokku nag ginnaaw gi ñu jàpp ni fi mu nekk ni daal yoon am na liggéey nag bu muy amal kon rek jëm ci lu nu mel ndax jëm ci ñi nga xam ni dañoo siiw nekk ay influenceur nag ñëpp di leen topp rawatina ci wàllu showbiz bi. mu mel ni ñoom daal respecté wuñu wala sàmmowuñu benn yoon ak yoon la nga xam ni moom lay def nag, ndax dañu waroon di sensibiliser di ñaax askan wi ci wàllu rek règlement yooyee jëm ci dem bekk dikk bi ñeen accident yu metti, waaye gis nañu ñoom nag loolee doxuñu si ndax dañuy dem rek ba ñoom dañuy dawal woto yoo xam ni kon amuñu permis benn yoon nekk ci biir dëkk bi. mu mel ni itam ba tey rek ñu ngi wax ni bu fekkee ni itam rek mbir mi méngoo na comme rek mbiru Sidi Diop, ndax nag yoon dana ko rek daal di may mbir mi mu gaaw waaw wala déet, wala dañ koy téye. loolu yëpp ay laaj la yoo xam ni ñoo ngi koy samp rek jëm ci Diaw Ketchup mi nga xam ni tey nañu ko ginnaaw googee itam rek kon ñu dañ ko topp rek xool ba xam nag fi mu nekk nii mbir mi fa lay mujjee. kaddu yi nga xam ni jëwriñ bi yore de wàllu dem bekk dikk bi moo ko xamle di El Malick Ndiaye ci émission boobee di Penco. moom nag mu ni gis nañu oto yi ci bare kon rek demuñu ca visite technique jëm itam rek ci màggataayu oto yooyu nga xam ni nekk nañu fii ci capitale bu Sénégal di Ndakaaru. lu bare ca ñoom kon rek demuñu ngir rek daal di amal visite technique, maanaam ñu saytu oto yooyu kon looloo waral li nu mel ñu koy nemmeeku ci dëkk bi. mu dolli si itam nag ni oto yooyu lu ci bare ña ngay daw te nag téeméer boo jël fanweer ak ñaar ya kon ci yile oto amuñu sax immatricule, ak itamit rek lu jëm ca service des mines kon binduwuñu fa, kenn xamul leen. te oto yooyu def nañ lu toll ci ñeent fukki at jàpp ñeent fukki at ak juróom, ndax loolee nag gëstu gi ak saytu bi moo waral ñu am lu ñu mel tax na ñu ni kon jafe-jafe la ba tax na danañ ca jug.